بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم laaj bi ñuy laaj kon mooy jàmm bi xas tànn ba ni yàlla ko doy seen diggante li fi dox lan la bien sûr alladina yuminuna bil ghaib mais am na ku nga xam ni même yuminuuna bil ghaib li tax du ko jariñ mooy daf koy firee ci laa tudrikuhul absaar boo koy firi foofu rek di daan mu leen ne yuminuuna bil ghaib yàlla daal danga koy mën a gëm te doo ko gis xam nga buñ la waxee loolu nga jël aaya bi delloo si ko ci laa tudrikuhul absaar rek wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabir maanaam boo te gisee mun la yàlla ni la kenn du ko gis mais tubaab yi def nañ ko sax li ngeen tuddee miroir ou bien glace santin yooyu ngeen di wax nga xam ni ki nekk ci biir dana gis ñi ci biti mais ñi ci biti duñu gis ki ci biir waaye ndegam tubaab ko man masaak yàlla yooyu mooy xijaab yi yooyu mooy xijaab yi waaye itam nag yuminuuna bil gayb kenn du ko firee ci laa tudrikuhul absaar parce que yàlla li ko jaam di doye ëpp na ma gis la gisu bët parce que waxinu sayiduna alay bi law inkashafa alghita mazdadtu yaqinan booboo tax ñuy wax li mu ni yàlla li fi dox ba mënuma la gis bu muri ko woon it du yokk dara mu mel ni ci boobu nag le doyen de croyants parce que Seydina Mohammed mooy seen doyen ñoom ñi gëm ñëpp mooy seen doyen yéen a ko wax léegi ci seen taysir bi solli ala sajidin qabla al wara solli ala sajidin qabla al wara faala bi 700 aamin ca booba année de lumière kon nag mooy seen doyen mais mu wax ko ci wax bu nga xam ni donc dafay confirmer li Sayyiduna Ali waxoon te moo di li mu ni jaamul sa borom te jaamu bi ba ñu wuute ku doon teg bëtam ci moom loolu la jaamul sa borom te jaamuwin bi ba ñu wuute jaamuwin ku yàlla wonoon boppam boo demee nag ba sa préparation yëggul ci nga yëge ko noonu nga jaamoo ko jaamuyin bokk bu nga xam ni ki koy def yëg na ni ki muy jaamoo nga ko teg bët mais boobu adaaful iman bien sûr bu ci jotee jot waaye itam fexe bëpp mooy presque li ma leen fi daan wax li ma leen daan wax ni da ngeen di am benn façon comportement ak sa façon toogin
bu nga xam ni bu Jibril ni woon cëpp ci seen kii du ngeen changer toogin waaw waaw mooy baatu yataaddabu ma Allah waaw nit ku nga xam ni li ngay def yëpp soxla woo ci dara ñëw nga changer ko parce que ka nga bàyyi xel di ko teg bët newu fi comme newu fi nag leneen du mën ñëw changer la looluy tax nag yàlla di ñaan jaarale ko ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni na ngeen jaamu yàlla jaamu gu mel noonu jaamu koo xam ni li muy def bu yàlla ni woon jamet ci kanamam it du changer dara boo mënul boobu nga jaamu win bu nga xam ni liñ cay yëg mooy kii kat moom gisul boroomam mais boroomam a ngi ko tiim waaye boobu nag second degré la waaye lu yomb nit la yàlla teew ci léppam ndax ñetti aaya wallahu min waraihim muhiit yàlla nee na yaa yëgul waaye fépp si fépp maa nga fa foo gestu rek maa nga fa kon kay sorewuma gëmee war a mën a am lu dox sama digganteeg yow te yoonu genn du ca nekk boo yeggul ci boobu nga gëm boog ni yaalamul jahra wa ma yaxfa li nga feeñal xam na ko ba laata muy feeñ li nga nëbbu it mbaaxama tax mu nëbbu ni bu ko neexoon weer la ku mel noonu itam boo amee ak moom affaire am na looy bàyyee xel bu ñetteel bi nag mooy nekk gi mu nekk di tiire buum yi téye sa xol te bu ko neexee mu jëm fii bu ko neexee mu jëm faa kon bu amul lu mu rus rekk ci benn bëccëg sa àdduna tukki ndax xol mooy nit te am na fu nga xam ni bu ko fa yàlla jëme woon rekk nga yàqu ba faw kon nag ku ñetti yooyu daje ci yow fattaqullah kenn mësul dégg loola fattaqu wattu leen lu ngeen mën allaha njëppi yàlla am na ñoo xam ne ragaluñu yàlla mbugal leen mais li ñu ragal mooy yàlla jéppi leen parce que suñu cheikh nee na am na lu kenn mënul firi ci wàllu yàlla te mooy nga di ko jaamu ci ni mu ko neexe ba ëllëg mu dugal la safara mais bu ko neexee mën na ko parce que inna allaha la yataqayyadu bi xukmin wala yataxakkamu ala sunnatin dina ko créer nag pour yéen mais moom tënkuwu ca moo tax nag am na ñu nga xam ni ragaluñu yàlla mbugal leen li ñu ragal mooy yàlla jéppi leen moo tax fattaqullaha fattaqu wattu leen mastataatum seen xel yi bakkan wattu leen allaha njëppi yàlla moo tax nag taqwa boobu dañu ni genre autoroute la voie bi nga xam ni sharia ko contrôlé ak voie bi nga xam ne xikma ko contrôlé voie bi nga xam ni sharia moo ko contrôlé ñett rek lañ koy doyee mu tranché
mu orienté mu arbitré ñett yooyu rek la ñuy doyee sharia jeex na benn mu tranché xew-xew yi xew-xew bu ñëw jaaxal ñépp te nit sañu caa jëfandikoo rek xelu boppam ak bëggu-bëggu boppam fokk mu dellu ci sharia mu tranchel ko xew-xew bi ndax mu mën dëppoog bëggu-bëggu boroomam wala mu di lu nga xam ni du xew-xew waaye tëralinu pénc la te tëralinu pénc it fokk nga bàyyil ca yàlla xel bu boobaa nga delluwaat ci sharia mu orienté la wala boog du ci ñaar yooyu benn sa digganteeg nit ñi la te mooy relation yi bàyyil yàlla arbitré ko alqur sharia arbitré ko sharia yi rek lañ koy doye benn mu tranché événement bi ba mu orienté tëralin yi ci biir penc mi wala mu arbitré relation yi lu génn ñetti yi nag dootul domaine am xikma ko moom xikma liñ koy doyee mooy benn mu inspiré ba mu neutraliser ba mu perfectionné benn xam-xam bu la war a jëriñ te newul woon ci yow mu fexe ba inspiré la xam-xam ba mu wóor la ni lii jógewul ci téere feneen la jóge dootoo yër di wax da ngay yëg di wax bu dul boobu mooy mu neutraliser parce que yi ëmb nit yépp ci diggante ak surtout conflit bi am diggante passion ak raison seen conflit mën na déstabiliser nit te pourtant ci conflit la ñu dëkk la passion et la raison pour que ñu neutraliser leen nag foog xikma ko man ba ca des nag mooy mu perfectionner mooy li ngeen di tuddee les perfectionnistes yi ñu mel ni ñoom góor yee ca ruq ba da ngay dem bëdd waxuma la ñoom waaye yow mi nekk ak ñoom sax da ngay sonn lu ne da ciy bàyyi xel détail bu ne daf koy toppatoo waaw léeg-léeg mu yëgg ci niveau bu nga xam ni ku ko wax jaayil mu wax lu ko yóbbu safara parce que dégg ma ci dul yàgg xam nga nit bi dem ba lamxatul basar sax bu ko defee yàlla jàppe ko ibaada bu xefee sax xef ba ibaada la loolu taxoon mu sañ bés génn fekk avertir na chauffeur bi ni ko dafay génn chauffeur bi it diggante bi mu kàbbar fi julli ba mu génn fekk ko mu kàbbar mu taxaw di xaar mu sëlmal mais bi mu sëlmalee ba noppi mu ni ndeysaan li ma taaw di ko xaar yëpp yàllaa ngi gêné wu gis nga loolu ku xamul lu tax nga wax lu la yóbbu safara parce que nag julli dafa am ñu nga xam ni ñoom la ko seen roox soxla mais am na ku rooxam soxlaatul julli parce que yow mi julli kaaba gi ngay jublu ñu def ko ci farata yi nii boo jubluwul xibla julli gi du baax waaye nga dem ba ci biir kaaba gi ngay jublu moom inna lillahi ibadan tatuufu bihumul kaaba moo tax nag fukk dégg ca yegg dañ koy travailler mooy liñ leen wax fii keroog xam nga wa qabla xalqil xalqi wal arshi qad kunna
est-ce que kooku sharia mën na ko tënk mooy li ngeen doon wax mooy li Issa Sall doon expliqué fii keroog ci seen affaire numérique kooku ñun ñoo tardé rek mais yàlla yàgg na mu nekk ci clavier bi rek mu nekk ci clavier bi rek biyadihi malakutu kulli shay mu tiim clavier bi rek malakutu kulli shay alqalam di rectifier ci lettre yi li awul yoon nuun nekk imprimante bi fële al lawxul mahfud nekk écran bi bu boobaa nag lumière yi luminosité bi mooy seet yughshil layla nahar bu ko defee nag pauvre bi système pauvre bi innama amruhu ida arada shay'an an yaqula lahu kun mooy on ak off jeex na yi ci des nag mooy ñama-ñama yi souris beeg yooyu muy manipuler rek yàlla nag nee na du am court circuit du ca am ndax wala yauduhu xifduhuma nee na kenn mënu ko pirater kenn mënu ko pirater ndax wala yuxituuna bi cheyin min ilmihi illa bi ma sha dama ko verrouillé avec nom de code jeex na yëfu jaamur la loolu tax